Serigne Malick mbokk yi gën ñu gis ñoom la ñu ngi lay nuyu. waaw sëñ maam Thierno maa ngi lay siyaare bu baax di siyaare mboolem ñi topp te dañuy siifur di ci jiital Sénégal gépp ak àdduna bépp bitim réew rawatina waa diaspora bi ñu ngi leen siyaare bu baax waaw xam na dañoo nekkoon nag ci màggal Tuubaa gi te màggal Tuubaa gi moom bu ñëwee rek te suñu yëpp dañ koy bàyyi nekkoon ci diggante gandi soñ ci bàyyi ak terlal leen ak berne yeen beral taalibe ak wëllëre yi suñu diggante ak sëriñ bi loolu moo taxoon waaye tey nag ñëwaat nañ sëñ maam Joon indiwaat leen loo xam ne kenn mosu koo dégg incha allah teewul leen ñu léegi ñu dégg ñu ñëw ci incha allah. waaw xam nga sëñ maam Thierno xam nga xew-xew boobu xew-xew bu day waar la bu metti la mi sëñ Cheikh Niass mi nga xam ne mi ngi dem màggal si bi mu ñëwee ba ci yoon wi ci leen wax enquêteurs yi ñu laaj ko lenn ci ay kayitam mën da ko bàyyi këram ban xaw ko sonal ba mujj caa faatu. Sénégal dañoo nekk ñu baax lool waaye léegi-léegi bu fekkee ne am nañ ci yow tuuti en maanaam day feeñ ci seen jëflante ak yow loolu da ciy feeñ bu baax a baax a baax rawat na koo xam ne xam na droit am Cheikh Niass ni ma ko gisee li tax ñu gën koo sinnaal gën koo sonal bokk na ci mooy dafa xam ay droit am te lu ci ëpp suñ te am détenu yi lu ci ëpp boo xamee sa droit lu ci ëpp ñoom liñ bëgg ci yow buñ ko amut dal lay finnaal loolu bokk nekk fi li ko fa jële yàlla ko saa borom mbiram di ñaan tamit am détenu yi lu mel nii mi ngi waaj a bari ci jamono ji surtout at yi weesu baat yi ndax ñoom dañ leen fee teg pour ñu sàmm ñu ndax ñoom ñooy suñuy bàyyi réew képp ku solteeni rek yaay suñ bàyyi réew yaay suñ sécurité te ñoom tamit suñ xaalis lañ leen di fay ñun ndax ñun peuple bi li ñuy dagg taxe ci loolu lañ leen di fay kon su ëllëgee nañu yërëm askan wi nañ leen di yërëm ndax ñoom askan wi dolli na leen ñukkal ndax ñoom bu ñu arrêté ci oto ñu taxaw bu ñu laajee permis ñu jox leen bu ñu woowee convocation ñu wuy si leen kon askan wi wàcc nañ kan ñoom li lay war a sooli yi ñoom suñuy doom ñoo fa nekk suñuy taalibe suñuy wëllëre lu mel nii mi ngi waaj a bari ci Sénégal lool loo xam ne maanaam nga ne am da tenir waaye na bi rey na nit sàngam loolu ñu ngi leen ñaan ngi jëm yàlla ci suñu borom buñ dee waxtaan ak population bi na ni dawalante yërmande population bi tamit nan am ci ñoom ay yar ak i teggin ndax ki nga xamante ne dañoo solal tëni taxaw ci biir télé bi kooku na xam ne bu fa taxawee na xam ne population boobu dafa taxaw pour sàmm ñu ndax am réew bu amul lu mel ni homme de tenue police gendarmerie wala yeneen homme de tenue yi pour réew ma teg ci yoon du yomb kon ñoom dañu ma teg ko ne population bi képp koo xam ne yaa ngi homme de tenue respecté woo nit ki tenue bi mu sol nga respecté ndax dafa bàyyi ak njabootam taxaw ci télé bi pour duñu sàmm kon lépp lu mu la laaj rek lépp koo xam ne yor nga oto di daw ci télé maanaam donte faxte dana am jum dana am mboolem këyit yoo xam ne war na ci oto ba nit du la gis du la ci dépassé wala sax mu ci juddoo di la lor wala mu lay rey na nga ko yor ndax dafa bokk ci respect oto boo ko yoree këyit yi yëpp dafa war a mat moo tax bu la laajee ay këyit nga joxe lépp loolu da ngay noppal sa bopp noppal homme de tenue bi noppal population bi ne sa gannaaw oto yi ne sa gannaaw kon loolu dañu ci am solo kon Cheikh Niass yàlla ko yàlla yërëm loolu laa amoon li ma ci sànni kàddu. waaw xam nga sëñ Maam Thierno boo demee ci alxuraan day naan wenn sayaatiina la yooxoona awliyaahum li jaadilukum ila axiru aya seytaan dafa am ay lébi yoo xam ne mooy conseil ay nitam xam nga sëñ Maam Thierno appartement moom ci firi ak baat bu nga mën a firee mooy doom joo xam ne nekk na sa biir nga ëmb ko ndax doom day nekk léegi-léegi boo xasee jud day nekk lu mel ne lu mu deret xam nga ko wala mu nekk dagu yàpp doom appartement képp ku ko def da ngaa rey nit da ngaa rey nit ndax da ngaa rey doom ja ndax doom jooju soo ko bàyyi woon dana màgg dana juddu dana mat doom lan moo tax kon nga arrêté ko rey ko kon ndax mel ne kon adduna bi day waaj a tukki ndax saa salaam nee na jamono bu ñëw lu ne nga gis waaye bu fekkee ne appartement bi dañ ko bëgg a tënk ci koo xam ne dañ koo ñaaro bàyyam ko ëmbal wala nijaayam wala magam ëmb am na ba noppi yaa ngi dégg donto doom jo doomu ñaalo la waaye doom jooju amoon na lu mën a jëriñ askan wi amoon na lu mën a jëriñ ay waajuram amoon lu mën a jëriñ ay baayam lan muy jul baayam lu tax ñi bëgg ko rey
loolu ci la bokk ba loolu benn ci la bokk ñaareel bu fekkee ne ci foofu la nga ko bëgg a takk ndax sëñ Malick Basmala mii du am soxna yàlla ci yàlla musal soxnam sa ëmb neexu ko mu dem ci hôpital daa ñu leen man dañ ma ëmbal anay fir na wala sama baay wala sama yaay moom léegi lu ci nit man léegi suñ koy yàqalee est-ce que conséquences yi doon ko joxool moo tax maa ngi ciy dégg maam Maxtaar mi nga xam ne maam Maxtaar moom mu jiite Jamra leeral na ci avortement yi yaatu te maam Maxtaar lam ci wax muy dëgg man moom laa gën a gëm ndax lébi yi nga xam ne ñooy xeex njaboot Isa Salaam moo wax ne dee leen am doom ci jigéen ñi te doom yi nañu bari dee leen takk kuy jur kon kay waxut bu leen amee avorté leen ko ndaxte nee na njaboot gi bari gi ngeen am ëllëgee mal xiyaam yàlla da koy puukuróomoo ak yéen daal di wax loolu kon jëmmi avortement jëmmi askan wi ñoom ñoo ko war a bañ ñépp ko war a bañ loraanga lay doon avortement weesuut dañ ko bëgg a takk ci nit ku njaaloo ku bàyyi ko yaamal ko emal waaye fi xam ne fu mu jëm bu ñu ko nangoo képp ku amati ëmm am nga droit dem ci hôpital njëriñ sa avortement te avortement firiwul lu dul ray doom ci biir képp lay firi neexuma ndax soo ko bàyyiwutoon soo ma am coono soo ko lu muy doon boo ko averti doom li muy doon kon doom lay doon te nag mbokki doom xéewal la yàlla nee na inna laa yow bu sukóor inaasa wa inaasa yàlla nee na doom ju góor maa koy maye ci sama ngëneel kan ci yërmaane doom ci jigéen maa koy maye ñaata nit ñoo doom mënu ñoom doom ñaata nit ñoo doom ci góor mënu ñoom doom bëgg ko lool yow yàlla xéewal la doom xéewal la doom. est-ce que suñu borom sax bi muy def lool. maanaam ñenn ñi mu leen di xañ doom est-ce que jubluwu ci woon lu mel nii. waaw yow mi nga xam ne am nga doom te neexul nga mën a jël doom jooju jox ko ki nga xam si ne dafa bëgg doom. mooy waaw mooy ëllëg mooy koo xam ne mag ñi daanoon ko def. yow am nga doom neexu la. donte nag feebar mi ngi tàmbali am doom neexu la. ma am ci woon doom ni mu neexee. nga naan dama am doom ji neexuma ak noo ko mën a amee. te nag ñi nga xam ne ñooy xeewal doom boo xoolee appartement bi moo mujj waaw boo xoolee njëkk nañoo indi mooy yàlla gi leen bëgg a yokk rek mooy yàlla gi te yàlla nee na mooy gi njëkk nañoo indi protect saa war na jaar ci digg bi ngir mooy gi bari ba ci yàgg ñun doom yoo doom yi nii naan soo ko naan léegi saw ko doomat doom man actuel dafa laa ji wax ba ci yàgg am na piqûre bu la daa def sa bu dee piqûre ay doom wala brin léegi nag avortement nag moo des te avortement bu la ko yàggee def nga am doom di ko yàggee def bu yàggee ak wér di leen jural ak wér di leen jural ndax li yàlla def ci sa biir nga bëgg a dindi yàlla moo sàkk doom def ko placement yàlla boo déggee ni mu ko waxee ci alxuraan fajja'alnaahu fi qaraarin makiin ne wax allahu akbar nee naan doom dama koo def ci saxawaay bu jàpp na dafa ko teg moo teg ci benn planète bu jàpp na teg ko fa yow kooku juddu nekk not fa lu mu mëndiwu deret nekk ci biir na avortement 1 mois ba 3 mois nga ko mën a yàq am bi ca nga ko mën a yàq foofu noonu mi ngi nekk mu dox mu ngi nekk lu mu yàpp di dox mel na luy lox-loxe ci biir bi lox-loxe ñu naan diw biir bi mi ngi waaj a génn yow nga ne ko cuxeet rey ko yow dana la leer na bu dee loolu sa métier wala association bi nga xamante ne ñoo ne seen liggéey nan xaar sawara ndax ay bakkan la rey bi te yàlla nee na ba man xattala mu'minan muta'ammidan fa jazaa'uhu jahannam yàlla nee na ku rëy nit ca tey ko wala nga ëmm doom ji neexu la nga dem ci marché ma ne ko reyal ma ko ngir avertel ma ko yàlla ne yow mi ko def yaa ko tey marché bu ko def yaa ko tey yi ñaar yëpp lay booy dugg leen jahannam booy nga tubut kon mbokk yi nañ dellu si waat nañ bàyyi xel li mën a xel àdduna nañ bàyyi xel yàlla lu mu ñu déggal loolu su nga deful rek problème dem al milliard bari na lool financement yi bari na lool waaye nag milliards yoo xamante ne bala ngaa dee feebar boo xamante ne dañ lay yërëm ngir lébi yi nga amoon financement yi sa bàmmeel mooy gën a dund at barsaax mooy gën a ndax aadama ba tey mi ngi bu ñu dee ba léegi ay nangam junni at la yow nga nekkoon ci loo xam ne mu leeral neexul yàlla waaye xaalis bi rek moo la ci dugal maam ja war nañoo mën a bàyyi xel war nañ ko xoolaat baax a baax ndax àdduna bu baaxee instant tamit ne ñaar ko baaxal borom xam-xam yi ci ragal yàlla moo xam yi français yi lay doon wala yàlla diine yi yu ragal yàlla de machine li muy baax pour régul yàlla xam-xamam baaxut machine baaxut ndax lu bon lu ne moo ñu koy teg
borom xam-xam bi diina lu mu baax soo duggulee yàlla xam-xam baaxut bokk na ca mooy al umara mooy ñiit yi président yi yéen saa tamit ñaar ñi boobu bu ñu baaxee am réew mu baaxee ñoo ko baaxal kon ñaar ñooñu nañ ñu ciy jiital bu baax a baax ñiy bàyyi xel askan wi ndax ñu maam joon ñun ñi assemblée nationale ñun ñi duñ fa dem dañuy jekk-jekk ñu ne ñu voté na nangam député yi voté na nangam ñu ne loi ba génn yow maam coon loi ba mën naa am naqale mën naa am naqal askan wi mbir waaye mënuñu dara kon ñu dañ ñoo not naka dañ ñoo nan nag kon nag umara yi borom xam-xam yeeg niti président yi am la ko Macky Sall lu mel ni nañ ñu ci bàyyi xel am na loolu boo amee ci réew rek réew mi ci yàqute la jëm bu dee ko am doom neexu la nga dem affaire ko dañ ko teg ci siñ boobu rek koo xam te ne bàyyam ko ma loo yaa wala da nga ko teg foofu rek waaye Sénégal ñun néew la ci seen bàyyi dembal ñun néew la am lu gën a gaaw mooy ku fa ëmbal sa doom ñu tëj la ko sa ku fa ëmbal sa doom ñu tëj la diiru dund loolu gën a yomb di ku fa ëmbal sa nijaay ku ëmbal sa ñu tëj la diiru dund kon ñeneen ñi nga xamante ne seen papa seen amul leen nag ëmb neexu leen ñoom leen neex dañuy affaire kon dafa da mbir mi léeg-léeg sariya day xool mbir mu ne mbir mii da baax na waaye li muy jur ci yàq-yàq dama koy tere dama koy limité naan sàngara am na njariñ tuuti may mën a fi la moom waaye nag sariya dafa am na li muy yàq mu loolu tubaab bi sax doon koy def tubaab lay naan garab gii nii soo ko naanee boo ci ëppalee dosage bi dafa fu mu lay yóbbu lii soo ko defee moo tax dañ koy arrêté donte baax na sariya limité boobu doo koy am avortement bi nag bu ñu ko defee assemblée nationale ñu teg ko fa jafe-jafe yi mu ni juralaat kenn du xam nu mu toll te loolu jafe-jafe lay doon kan nan bàyyiwaat xel baax a baax association yeeg yu koy xeexal lépp nan bàyyi xel seen borom milliard baax na lool waaye nag ëllëg bàmmeel ku lu ci dugal ba yàlla laaj la ba yàlla téye la na la yow avortement yi nga defoon di rey doomu jàmbur yi yaa ko jiiti woon xam nga lan ngay wax fekk milliard jeex na bu yàgg ay doomi judd naan diw yow doom ku rey doom nag ëllëg yàlla koy deqal de waaw boo reyee doom yàlla da koy deqal te nag wax ji àdduna ni yàlla bëgg mu toll ko kenn mënu tax ba mu toll ko na ñuy jox ay plainte na ñuy jox ay avertissement ni yàlla bëgg mu toll ko kenn mënu tax ba mu toll ko far fos noonu lay toll ku wedd yàlla Firawna ak Moussa mu Firawna rey na nangami junni leer te Moussa moo judd folli ko rey ko yàlla lu mu bëgg a def te yàlla neen su ma dogalee ay doom mu war a judd ngay avertissement dama lay rey doomi judd kon askan nan bàyyi xel baax a baax te jiital diine doog te ci àdduna am na solo lool ñaari doog ànd waaye àdduna képp nga bëgg koo doxal teg nee diine da ngay sànku boo dee ab jullit. kon xam naa sëñ Malick dañuy daal di ñëw nag ci yi nga xam ne da nga ko indil mbokk yi. ci mel ne jaaro boo xamante si ne da nga ko préparé. ngir indil ko mbokk taalibe yi ak ndomba. boo xamante si ne moom da nga leen ko fas yéene baaxe jaaro boobu ak ndomba gi sëñ Malick naka la demee. waaw sëñ Maam Cerno ba ci jiitu mooy jaaro bi xam nga jaaro boo demee ci yonent bi da lay naan xaatimu nubuwwa yonent bi yàlla dafa doon ko secret boo ci jaar la ko def secret xam nga xaatimu nubuwwa ku ne jàng na ko mooy yàlla secret am da koy def fu ne yonent bi gën ñëpp amoon na jaaro loolu la ji firee Maam Cerno mooy ki musulman jaaro jomb la war nga am jaaro waaye nag benn jaaro nga war a takk kon jaaro secret yàlla da ko cee def yonent bi ni mu foore yàlla defal ko jaaro xaatimu nubuwwa fii la ko defoon waaw nga ñëw ci Souleymane nguuram gi réega Souleymane moom ñëpp xam ne ñaar la amoon dafa am pouvoir ak nguur am ay taalibe bari yu ko gëm jinne yi secret ba yàlla ci jaar la ko def ndax ba jaara ba réyee kenn toppatu ko jaara ba réy na weer Souleymane kenn toppatu ko kañ secret ba ci jaara ba la ne kon jaaro dafa am secret bu ci yàlla def mooy xaatam jaara boobu dafa am secret yu ñu ciy liggéey yow su la xasee ba defal waxuñu ko nag ngir dara dañ koy wax ngir jariñ nga léegi fi jamono toll ku bëgg a wax sa njariñ faaw nga jàlloo ko ci internet ndax moom la yàlla samp ndax ñu sant la moo ne jottali leen ci man donte njariñal benn aaya la kon loolu bu internet amoon woote gi day bari kon internet mooy jaarwaay mën nit mën a xam sa njariñ mooy jaaro yi dañ ciy liggéey loo xam ne sëñ Maam Cerno ñun nag dana liggéey 9 jaaro yi façon yi bokkut. 9 jaaro ngay liggéey. waaw ndax jaaro Maam Cerno per bi ngay takk couleur per bi dafa war a see rawaan nit ki sa rawaan mu ngi ko xoolee dafa am couleur bi mu bëgg
nit ku ne sa biddiw ak sa rawaan am na couleur bi muy bëgg. couleur boobu ñaare. per bi couleur bi doomu aadama di bëgg. waaw déedéet kenn ku ne am na couleur mais per bi daa war a xonk wala mu ñuul wala mu weex wala mu vert kon jaaro secret la am na ko waxtaan rawaxaanam couleur jaaroom verte boo ko defee lépp ba def ko ci gàllaaj ba def ko couleur verte ba def ko ci jaaroom gàllaaj def ko ci biir su tekkee gàllaaj bi une semaine da tamay gis résultat ci boppam dana gis mbooloo mi koy jublu alal ju koy jublu bayere bu koy jublu te nit ñi dana ko bëgg man jaaro may liggéey te mboolam ñu lay boo nekk ci entreprise wala nga ne Europe lépp looy lijjanti day jàpp jaaro boo xasee ba takk am na jaaro moo day nekk planète xam nga parabole yi ne ci kaw yaa ngi dégg xanaa parabole day mel ne benn boo yéegee ci kaw day mel ne benn seng fa nekk noonu rek jaaro bi noonu lañu koy liggéey xanaa parabole day capté waaw am na jaaro wax noonu lañu koy liggéey day capté wërsëg bu ñëw da nga koy capté parce que boo ñëw da nga koy capté ndax loolu ci jaaro bi la day ñoddi jaaro bi day ñoddi te jaaro bi ni mu amee ci góor noonu la amee jaaro bu jigéen noonu la amee gone koo xam ne gone la mësooru gut wax jaaro da jugé noonu la amee jigéen joo xam ne mësooru gut kenn ku ne ci ñoom ci seen jaaro yi te jaaro yi bari na lool nag waaye jaaro bi moom ci samay kilifa laa ko jële duma ko liggéeyal koo xam ne sax danga nekk waya ku ma koy liggéey dama lay xam bu baax a baax du liggéey nag koo ko xas ba jox ko gàllaaj goo xamante ne gaara boo xam ne bu xasee ba takk njariñ lu ne dana kursi waaye nag danañ ko aar ba njariñ la du ko yàqal ndax nit du nga dafa loo xam ne njariñ bu ñu day yàqule mooy jaaro boobu rawat na ñu ne ci diaspora bi nag jaaro boobu ñoom la gën a yitteel ñu ne diaspora bi ku ko am mën ngaa noppalu ndax sangaay yi bari yi day metti loo tax dañ ko ci liggéey ñi nga xam ne ñu ngi ci état bi ministère député yi ak ñi nga xamante ne nekk directeur nekk kilifa yu mag yi jaaro bi ñooñu la gën a yitteel bu baax a baax ak ñi nga xamante moo dikk ne la ba taraanga ak alal waaye nag ci 9 jaaro yi am nañ ñi nga xam ne yàlla dénku leen alal ñu bëgg wut ñuy wut alal de commerce bëgg lijjanti seen bopp am na jaaro bi leen def ci 9 jaaro yi jaaro par catégorie la waaw par catégorie la sëñ Maam Dior ki am ay millions ak ay milliards am na jaaro ki nekk ci poste état am na jaaroom njëg yi moo wut ak jaaro yi ndax ci bidiw lañ koy liggéey ndax ki nga xam ne mi ngi ci état wala mu yor ay milliards wala nekk ci ministère wala mu nekk leneen kooku bidiw day gën a kawante kenn ku ne li ngay yóotu ak sa yéene ak sa mébét fu mu toll ak sa aaja fu mu toll jaaro boobu ngay am loolu day am loolu tamit ci jaaro yi la bokk te ku ci jokkoo ñun da nga xam ne jaaro yooyu bokkut ak jaaro yi nga daa takk man nit day takk jaaro mën na ko tekkal jaaro bi nga yor mën na ma jaaro bi suñu takk naa ko waaye nag moo ko tekkal de gisuma dara mën na ko tekkal sa jaaro ñëwal sama kër ma defal la jaaro su ñëwee su tekkee jaaro bi ma jox ko sama jaaro damay woo di ma sant rek naan ma simi sa jaaro bi de ma ko tekkee ba tey musuma gis loo mos a gis te waxuma ko ngir internet bi ndax li ma gëm mooy bëri na ñuy takk jaaro danga koy takk nii rek amul xamuñu lu leen jariñ loolu ëpp naa sëñ bi jaaro soo ko tekkee dafa lu mu la war a jariñ waa takk jaaro ngir axixaak takk jaaro ngir gàllaay déedéet gàllaay jaaro dafa am lu tax muy dox la tax muy dox nag dañ ko ciy liggéeyaale waru ko takk nii rek du jariñ déedéet danga koo takk muy dox moteur bi dox te jaaro ñun suñu jaaro bu demee ba am 5 ans dañ ko renouveler waat te loolu secret la waaw secret la loolu tamit dañ koy bàyyi xel bu demee ba am 50 10 ans dañ koy renouveler waat ça n'est pas léegi-léegi am na boo xamante ne moom diir ak dund lay doon amul renouveler yëpp da ci am ndax bidiw bi àndal di dox ak sa bidiw mooy problème bi loolu moo tax kon suñu jaaro bi loolu lañ ci woon indi suñu maam jot na mos xam laa ko tudde nag waaw ku mos a am jaaro doxut gisoo ci lan la wax tekk sa jaaro soo amee sama jaaro gis sa résultat loolu moom maa ko wax waaw nombre gii ma yor nii nombre la goo xam ne 45 gaw lay doon 45 moo jàpp aadam am ci na lim secret mi ngi ci lim adat 45 yooyu adat garaw yooyu moo jàpp aadama te aadama ci ñëpp bàyyi ko nombre boo ko ba takk dafa ko 45 gaw police ak gendarmerie rek cat ak rab lépp lu mu doon tëj nga ko lépp liy njariñ xëcc nga ko moom jaaro bi moom nomba gi waaw am na tamit 9 gaw te 9 gaw boo ko jàppee boo ko déree 5 mais 45 waxtu juróomi 5 la moo tax maa ngi def alam natara 9 fois waxtu juróom wu ne sëñ Dia joxe woon ko
soo ko defee suba ba gee 45 la aadama nga am li doomu aadama di loolu doomu aadama am toogal da nga ko am doomu aadama di wuti toogal da nga ko am mooy 45 ci la lépp bàyyi ko na ma ko noonu la defee te na ma du ma ko bind ci papier mara bu déedéet dafa am ci benn sër bu ma koy bind ci benn saalu perkal ca loon ko bind ab lim am luñ ko booleel jox la nga takk bu dee kayit gi lijjanti wala visa wala nga bëgg a tukki wala nga nekk ci concours yi mag yi nga xamante ne ay employé demet yu mën a doon ay concours lu mën a doon ay directeur fenn ba gili fenn takkal ndomba gi Maam Cerno soo xasee ba takk seexal déposé ta xaar yaa koy jël yaa ne sa kanam mag ngi nee na ku bëgg a def dara da nga def dara sëñ Fallou nee na diw goo gis ñu ko naan diw daa lum diwoo koo gis ñu koy tudd sëñ Fallou nee na dafa lum diwoo so daa xorom waaw koo gis mu fi naan diw dafa lum diwoo ku bëgg a tekki da ngay takk di questionné nag yàlla mooy déedéet maa secret yàlla moo def yàlla ni mu defee ci garab muy faj nga ne ngeen naan garab gi mooy faj waxoo ne garab gi mooy faj déedéet da ngaa bëgg wax ne yàlla moo def secret garab ma faj loolu nga bëgg wax léegi nit ñi duñ dégg léegi ko ne day ne fi naan garab gi yàlla rek mooy faj waaw yàlla muy faj moo jël secret def ko ci garab muy faj def ko ci alxuraan muy faj wa shifaa min kulli daa léegi nit ñi xaar duñ bàyyi xel loolu yàlla moo jël alxuraan def ci secret ku ko sangoo ibbiku ku ko takk ibbiku ku ko takk mucc barke boobu yàllaa ko ci def léegi nag bu man su ma gëmee loolu def ko ci ku ma dafa yàlla la gëm waaye di questionné lii la gëm loolu may dégg-dégg bi ndax yàlla miy faj moo def ci alxuraan miy faj yàlla miy faj moo def ci garab miy faj Moussa daa ñëw daa ne damaa suburu du ma faju yàlla noo ko dama ci garab gële day moom faj la ba garab gële Moussa dem ca garab ga lekk ca garab ga mu faju mu wér léegi lu ko faj Moussa lu ko faj jaare ko ci garab ga yàlla lay faj ibbil wërsëg jaare ko ci alxuraan ndax yàlla pouvoir moo toll noonu yàlla du wàcc fenn naan la Maam Cerno yàlla naan la songool lii waaye yàlla jàpp si bopp di la mocc yàlla dafa ko de yàlla day jël manam lay jël ak sekkereem daf ko ci dara loolu mu ko loolu moo la koy yut loolu la lay tegtal loolu mooy dégg-dégg bu am solo mooy mafhum dégg-dégg ci alxuraan ak ci hadiis soo ko amul da ngay sonn pour que sa xel day gàtt daanaka borom xam yoon ay bëli la dañoo kon loolu mooy jaaro bi waaw dafa am so bël dem de kon mooy sa dégg daa mutut moo tax lu bëri nga koy weddi Alaaji Maalik dafa wax ne yàlla ko yàlla leer yaakaar naa ñi ci gàmm gi Alaaji Maalik gàmm gi moom gën mook Sëñ Tuubaa ak ñeneen Baay Ñas ñëpp ñu ngi siyaata rek ku wax gàmm gi seen bëgg yent bi ci la bokk sa xel day def ci ñoom Alaaji Maalik maa ngi koy ak njabootam yàlla ko doo lay leer ak ngërëm waaye Alaaji dafa waxoon ne képp xam-xamam néew képp ko sa xam dafa néew bëriwul foo jaar da nga mën a weddi man xal la ilmoo kasura inkaaro Alaaji Maalik la waxoon ku sa xam-xam néew da ngay weddi mooy xam-xam ku sa xam-xam néew nag mooy kon amoo dégg-dégg sa dégg-dégg daa bëriwul nit ñi dégg-dégg lañ amut wat tafoom suñu caa def naan yàlla nag ma may wat tafoo mi dama may ak dégg dafa am solo loolu moo tax nga am ñeneen naan kenn takk téere kenn sangoo alxuraan waxi xeeb yooyu mooy lan alxuraan boo ko mënee tari tifli mu wér noonu nga ko mën a takk noonu nga ko mën a taf téere takk noonu nga ko mën a naane ku mën a dem ci pharmacie bi ñoo la jox garab yoo xam ne xamoo fu ñu ko liggéeyee sa bopp bi metti esprit ñoo xamoo fu ñu ko liggéeyee ak ni waa Karim nga koy naan nga gëm ni la mën na laa faj alxuraan gi nga ne mënu laa faj mu suñu ko naan yow xanaa xel mbayaay ma nga yor léegi ab yëfar ko liggéey ab yëfar amaana def na ci dorog wala dara nga naan wér yow nga gëm yëfar bu lim yor gëb garabam alxuraan gii ngi ne fi yàlla amoo sax gëm-gëmu yàlla na alxuraan mën na laa faj am na loo doon am na lu maa ngi ci yow seen maam Coor loolu moo tax kon loolu ma ne ko li ñu leen yëppal indil leen ko baax kon ñaar lool la ndomba gi